di fàttali ne Cheikh Anta Diop tàmbali woon na ci waar wi ba saxal ni cosaanul sant wii di Diop Misra la. bu nu sukkandikoo ci Cheikh Anta Diop sant Diop ak Njaay ay sant yu am cosaan lañ ci wolof di sant yooyu daanaka képp ku leen sant ak kum mën a doon wolof mooy cosaanam di santit yu takkoo ak seeni baax ak seen rabu tuur wala animal totem. ci téereem bii di Afrique noire précoloniale ci xatu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar page 176 177 Cheikh Anta Diop ma nga fay wax naa ca xeet wu tudd Nué nekk ca Soudan gu niele gi ca bassin bu kaw niil gi muy Soudan nilotique da nga fa fekk santu Jaay ak Coom. ci loolu sax la waxee ne moom li ñuy wax ci njaajaan Njaay bëgg koo def maami wolof yi loolu daal lees wala seetaat la te moom sax jàppal loolu manita loolu it nag dajulu xel nangoo di ci ku xelu. dañu leen di njëkkeel ci la mu wax ci santu Diop door a ñëw ci ni santu Njaay jógee Misra ak lu waral ñu naa Njaay moom jara. bu ñu dëkkee nag fii ci Sénégal ñi fi sant Diop seen dàkkantal mooy Jóoba Jubba niki ngeen ko xamee rek te ñépp xam nañ ne seen tuur am picc la mu ñuy wax jubb. waaye bu ñu delluwaatee ci lu sori ca Égypte gu njëkk ga daañu fa fekk am picc mu ñu daa wax jubb. léegi bu ñu jëlaatee dàkkantalu njóobeen yi muy Jóoba Jubba bind ko ànd ak tas ko niki nii nu bindee wolof bi da ngay am Jóob a jubb a nu mën koo tekkee Jóob mooy jubb ba ci waxin wolof wu leer. loolu di firndeel la Cheikh Anta waxoon ne sant Diop baatu Égypte bii di jub mooy cosaanam kon Diop mooy picc ma ñu daa wax jub ca Égypte. bu dee ñi sant Njaay ñoom seen dàkkantal mooy Njaay Jaata seen rabu tuur di gaynde. kon xëy na li ngeen di war a laaj moo di lan mooy jaata. bu ñu delloo ci téere bii di l'islam dans l'Afrique occidentale bu Alfred Le Chatelier ca xëtu juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar page 87 pàccu xeet yi ak seen mboor bindkat baa nga fay wax naa jaata mooy gaynde ci ba muy leeral turu Soundiata Keita lu mu wundu. beneen gëstukat bu tudd Sylviane Thomas feelu ko ci téere bi tudd les vrais noms des pharaons di wax ne jaata ca dëgg-dëgg yaari waat la maanaam ñaari baat muy jaa ak ta te buñ delloo ci lu sori ca Égypte gu njëkk ga jaa day wundu gaynde. bu ñu sukkandikoo ci téere boobu baatu ta moo fa daan teg ci suuf. bu ñu demee xët juróom-ñaar fukk ak juróom Egyptian language bu Alfred Thompson Wallis ba tey ci téere boobu baatu su di fa firi kaw Égypte ci français au Égypte. moo tax moom Sylviane mi bind téere boobu di les vrais noms mu wax ne Soundiata Keita turam wii li muy wundu mooy gaynde ak suuf kaw Égypte. kon leer na ne jaata mooy gaynde suuf si te ñi sant Njaay ñépp xam nañ ne gaynde mooy seen tuur. wala fii tam bu ñuy jaat gaynde dañ naa saaka jaa màgga jaa muy baatu jaa bi nu waxoon ne mooy gaynde. kon Njaay Jaata mooy Njaay gaynde suuf si. kon ñaari sant yii muy Jóob ak Njaay ñoom seen rabu tuur mooy seen cosaan. waaye déet ni nu ko ñenn ñi bëgg a gëmloowe muy lépp wolof daal te njaajaan Njaay la doore. taarixu njaajaan moom dafa bari yuñ ciy wax yooyu xelluwul waaye moom taarixam daañu ci ñëw ci anam gu yaatu ndeyam soob na yàlla. nuy gërëm bu baax Cheikh Ilimane Ndiaye mi gëstu ba dajale lii nu fi jot a wax santu Njaay ak Diop. jëmmal beneen yoon ñu ñëw ci yeneeni sant. di leen fàttali yéen ñi bindoogul ci chaîne bi ngeen dal di bindu ci chaîne bi bës ci kolos bi ngir vidéo bu nu fi dugal bees ngeen mën ko jot ci saasa. bu leen fàtte it bës ci loxo bi firndeel seen bëgg vidéo bi te wesaare ko ci mbaali jokkoo yi. mën ngeen joxeet seeni njañse ci vidéo bi kon noo ngi leen di digub daje ci beneen vidéo ndeem soob na yàlla.